xale ba góor ga ak ñaari ficc. benn waay moo doon dox ci mbeddum William Ponty ca Ndakaaru péeyub Sénégal. kaaf ga mu téye ca loxob càmmiñ ba mu nga def ficc yu bari yu mel nu ne di tëbantoo ko dal fu ne ci biir kaaf gi. genn góor gu màgget gu ànd akub sëtam daal di jënd ñaari ficc daal di jox benn bi sët ba ni ko téyel nii te bul ko naj bu baax. xale ba jël picc ma ba noppi ni maam ji, maam ndax dañu leen di yóbbu kër ga def leen ci kaaf. maam ja ni ko déedéet. xale bi ni ko kon boog maam dañu leen di rey lekk leen. maam ja reewaat ni ko déedéet, dañu leen di bàyyi ñu dem seen yoon. xale ba ni maam ji, bàyyi ñu dem. maam lu waral nu leen di bàyyi, gisal nii ñu rafete. maam ji ni ko waaw waaw dañu leen di bàyyi ndax picc dëkk ci kaaf taxu koo jóg. xale ba ni ko wante maam am nay picc yu dëkk ci kaaf ñu leen di jox ñuy lekk ak a naan. maam ja ni ko waaw dëgg la, waaye su boobaa moomatuñ seen bopp. su fekkee sax dañu leen di indil ñuy lekk ak a naan. xale ba xaw a jaxasoo waaye teewul mu ni maam ja, lan mooy moom sa bopp?